maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax juste ma ñëw rek pour wax benn message bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw bon li nga xamante ne mooy actualité xew si dëkk bi may wax ñi nga xamante ne ñooy xamba ñi nga xamante ne ñooy xamba pour Macky Sall la présenté wu 3e mandat te yoon mayu kaka ak yéen ñi nga xamante ne da ngeen di xamba pour Ousmane Sonko bañ a présenté wu élection présidentielle 2024 yi te yoon may kaka mu nekk ñaar yu wute képp kaa xamante ne yaa ngi see xamba si ñaar yooyu Macky Sall am 3e mandat te yoon mayu ko ka ngeen bëgg xañ Ousmane Sonko présenté wu te yoon may kaka bés ba réew mi tàkkee yow mii nekk si la xamba moo xam nga nekk procureur moo xam nga nekk juge ba dëkk bi la tàkk doo si mucc ba ma ne nag doo si mucc nag yàlla moo dul seetaan loolu naa def punition divine dal seen kaw lu ngeen mënta def si àddina punition divine dina dal seen kaw moo tax ma ne réew mi ba tàkkee du ngeen si mucc réew mi ba tàkkee du ngeen si mucc ba yeboo ngeen bàyyi xel ba baax si li ma wax te ñun nag du ñu seetaan ñu di dóor ñu ñëw dóor te duñ fayu loolu moom jeex na takk ngeen xamee ko noonu entre temps nag dem la ngeen abonné sama chaîne YouTube Mbaye Malaw TV ngir la ñëw rek ngeen mën kaa seetaan vidéo yi jërë ngeen